précision, détail. Mais les gens ne font pas de choses. Ils ne font pas de La vie ne fait pas le moine. Non, wayo, bayil la bi way. Wante yaangi ci bëgg perdurer nak. Bu ma ci perdurer. Non, deug la semaine bi di ñaari jours la. Dem luma sol. Dem sol dem. Yow neugal balaat ci semaine bi di ñu. Sala mère. Gis nga suñu coalition bi mo. Ah Yassine. Suñu coalition bi. Suñu coalition. Am ngeen ngay foxe. Ak ñeen ñi. Yow de am nga xam na ne Mahmoud ño bok fiñu faa. Lool mom biti la faa. Ah en tout cas de mom mo fi waxon ne ma fi nga far. Fofu la far. Ma ké réitéré wax na ko demb wax na ko tay. Mané ko. Baye bu mu tukki ba ñew wax la fi ma far légui nak wax na ko fi ma far mané la waaw d'accord waaw waaw waxtane nañ ko dama bëgg nañ ko koy jëfé dama koy jëfé waaw di nane orange di dero orange di lek mandarin di lek mandarin yi dal mom bo ci saxé next one ki nak lu mu def sama mi wax guñu ba légui ki la bëgg tay mu dégg ma waaw waxala mom nak budé nak bëgg na dem ni Amina mu wax ñu mu taxaw taxaway Amina ni Amina l'essentiel non defal dank rek fi la ñëw di xex c'est ta dañu couleur bu nek couleur bu ñëw ñam mom la faral tay bu ñëwé sol rouge blanc bok grand parti bu suba bobu sax ñi ngi won ci jëmono yi référendum jël xaw kenn kamul fu mu far saful yap saful jeun nek catharsis waaw biñ ci sonné nak lañ ko wax nako Amina bam ne geey ñu nako may ñu fadal am nga suñu ngeureum am nga suñu ñaan demal fi la tok di joy ben fajar xara bu di joy joy yi xara biñ ko fi bu muy tagato joy yu metti ñu don joy dem gi ngon gi di bay ci peut être joy na joy yu metti yow e so fi xam nga yow bi na go sa tetra yow fi de beug boko mi ne parce que nday marija wa kay man de exé ko ma sax une semaine nga rek may da deug non dakuma la yow comprendre lo dak yow xama go 7h30 ñam gi ci ne comprendre mais bo demé ba ci kanam tu di nga xamni du morom 6h30 mukk yow fi ne ni xara xam ni ngi lay woné tay fm ak wa du morom 7h30 télé bi ñu synchroniser musulmane sa non la doon ubé ñippuy brancé isa ay ñu parce que jallo yoy dañu tok nonu rek dé wa dañu tok nonu rek xol légui ñun ñoy jall ba 7h30 jeex après ñom ñu continue oustad ablaye gay moy def 2h tv tafsir waaw mi ngi fu mu nekk mi ngi dakar oh ñepp la néna ben heure mo fam 7h30 ben télé 5 tv voilà nga dé ak 6h30 6h30 président de droit donc moy jappal musulmane bax dañ dem khalafa ni ngi continuer rabisi waaw rabisi fum de rew mi rabisi bu rew mi waaw moy ni rabisi 7h30 la bok 7h30 la bok ñu dañ am team 7h30 c'est la bonne équipe voilà khalifa sall ci bonne équipe la bok voilà khalifa sall waaw bamba fall merci beaucoup directeur de campagne ci bonne équipe la bok voilà ki di job si waaw mi 7h30 waaw adjab tay dañ jong mi ko delo khalifa mi ko delo khalifa mi ko delo borom dañ ko delo 7h30 la bok ah way yow mi nak ñi aussi deugar nañ bop de dañ ko delo khalifa tonton signé na neul nañ ko délo xalissam waye état continuité la ah kay bis bo len dof lo bo wacc ñi ñew nañ ko délo xalissam buñ ko délo xalissam ko délo bu dé moko mom té mu lay ko dong mom ko délo bu sobe yaa tonton néna nañ ko délo atene ba lepp lé ko délo wa xana nak nañ ko délo père bay di sey waaw kay way suñu papa ñu mom rek mo bok benno bok yaa la lay chefal recc duggu fi non la lay chefal bok fi bokul fi wa mais monsieur le maire mi tamit ki mom ba bu yagge nit ñi duñ am xel ñaar wa mais ki lan la topé la Aïssa Fall bu ko duggal ci ko soso la mais li dé nexatul nak xaw man 7h30 la Aïssa Fall bala mo dugg fi rabisi bu rew mi dugg rabisi kat ko bess na fi wa motax ah de nga mam sidi néna la Aïssa Fall bokku fi mais la Aïssa Fall la fi def mam fi no meuna genné la la bëgg duggal rabi rabi ñu tay ji la andi dossier waaw rew mi dossier meuna ñew tay duggu tay non eh wa rew mi amul won coalition bu mag bi légui am nañ amuñu won am nañ légui am nañ non ndamal kadior ma ñu fi nekk dina sék mo do bénn ko préparé rabi bëgg non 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 ndamal kadior mi ngi ci au sud du pays instant bi dafa japp wa légui comme yow yaa yoré lengue yi sponsor du rek
Journalistes am nañu ay blessés juroom ñetti gañu nañu ci ay blessures
mais amna ci ñett ñoo xamni ay blessures yu mité mité la ñoo ko tey yi doyna oui kene xamul na yalla ñu yalla sam libération ñoo ndax ñi ngi lek ba suu ñi ngi ba ma ñi ngi ci bonne condition mais burul ñoomit do leen mëna xam li xew ci campagne électorale wax ak baye leen xel lool journaliste sax li ñi dekk ci seen biir rédaction rek da doy ci dafa lek ñu nañu ñu condition yi ñi def condition yi baxul salaire yi doxul bëgg seen bolé la patron de presse yi fitnal leen légui buñ ci bëggé bolé politiciens di leen door nak ko ñu ba métier moy yow fo jëm libération yéne ka ñew ak ñin ci té heureusement dama jëm mak légui libération ñew ak ñin ci syndicat di jëm na mak yass yi dama ko doon def ay 2012 di daw di bërti bërti ay 2007 légui bang la dama jëm mak man doyé la gis nga aduna loolu la bo démé ba xol ko ci yéne dang koy baye jëm mané way dama kay mo wax la ben affaire sa mon sour job mi chaque jour moko ku def plus de 10 ans dal ci métier ba nek ci expert bo mousé del céder le micro am ñoy formé lén say dal do andal sa ma tok sa kër bay mant lay représenter mom yalé ko fa mo ñu mëne wa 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 fa ma santé dal ñuy bux ñu tax wa wa yi le way yow tok ci rédaction rek di présenter le 12 heures pendant 18 ans yoro olof bi pendant 14 ans boy ñew do xëjël kenn di revue de presse rek sisu bañ na do fa juk émission politique yi mag yépp wallahi do mi attends non am xam nga am amna bu jëg jëgul absenté kenn do xam ndax man na revue de presse wala dé lañ ñu xënte dëgg nak wala yalla dogo box mobile ñew ak ñin ci le chaos ray amna théorie bakkan ñaar ci ay dooma dama ñak nañ seenu bakkan dégg nga lolo Idrissa Seck nak ci diwanu Casamance fukki commune ak juroom ñet yo xamni wa PDS ñom ñoo fa nekkon ba ci maireu Nianga ñepp dem nañ rejoindre la grande coalition waaw Ousmane Sonko mom neena ñom mission lañuy dox fi nekk ni Sonko pour libérer le peuple maître Madika Niane waxtu jot na ngir Macky Dem la page Macky doit être tournée Madika yaangi xous ñu ngi xous kay yaangi suite quotidien ñew ak nit ci li xew ci Tambacounda mais fitna gi musala mer ken musuko gis le quotidien yene kay dañu dret pire dret la dret ñet nit ñoo dé man dama gisé vidéo bi dama tit ñu tambalé ba nigi ni dara gi tuul bari na ngi bëgg ba salti kay waxon nañu bari salti xol journaliste professeur Issa Sall dafa muju def demi tour journaliste ñi bisé Dakar Macky Sall néna wax ji yépp nak mi ngi joggé ci opposition bi woté ne na gaay jaxal rew mi wa dama ne am nañu fi wax ne dañuy jël ay recruter ene wa am ño xamne aw yett lañu yor mbol de wa ndax ño xamne deug nak ndax ñame ko wax ci ñaari boy c'est que xam nga gis nga Macky du wax deug wa nanu ko waxtane ci biir ñom dañu mën ay discrimination manam tax sété genn wet tonto de ko mën lim doon wax nan duma protéger kenn nak duguna wa kërëm ño fi ne di def lu leen neex wax tamit kenn wax dara ñu xanté deug dara ci ñaari boy yaas mu tuddé tonto mu ne pat yi wote ak fitna mom fa deug wax yalla 24 heures ñew ak ñim ci Tambacounda gi nga xamne mu dina tabbi ci gouta dafa basculer ci violence dem exclusif ñu ak ñent Mariam Faye Sall mi nga xamne merlo na laye ni nak dit way wa première dame non c'est que dañ fa wote meeting cambrene ñu annonce que ne day dik mu yoni Amadou Ba mu jël dem mo male sonko nak bo beugé deg deug Casamance modi ki ko mom La ilaha illallah journal Ousmane Sonko neena Macky Sall wegul sax wa Casamance da wara dem sax présenter wa ay excuses yi juroom ñaari atam yegal defa dara très jeune ray nañ len fi ci bofa bayot Macky ba legi teggu fa tankam te pourtant ay journalistes lañu ray ta France mu xin xini tal sur avion dem ba fofu li jamm la faté dañu Dakar Times ñoo ngi ci ñoo europe waxal Union européenne complice lañu ci coup d'état bi Macky Sall di préparer way ñu européenne waaw sa ci élection yi manquement yi am ci processus yi yëpp ñom tuba bi ñi ngi fi te ñi ngi ne pat kan mo wax lo Dakar Times waaw mom moko wax lér na am lér waaw Dakar Times wax na ko ay mam it wax na ko waaw mam sax nak dañ ko tayé sur mesure mam demb dalal na ay demot mam waaw dalal na Aladji Malick Gakou téléphoné na maître Madi Kenya kan mam carte gi légui mu lér ñu ndé duñ fi nek di wax gisuma mais duñ ma di ko am gisé appel mam mom xamna dama ko téyé portable dé goma dé affaire yi na la am ci bir semaine bi
fini ni jamono ji fini ci semaine bi jek jek rek affaire yi am benen tournure Ba nga journaliste ba tay yaangi so guiss lu ni mel fi de ci mimre élection bu ni mel wa sen wax dégo kassé sikro nana lé lé nga né ko kass ma nga ñew mu né lé wo waxu am d'affaire la wala politicien wor jarul door sen dom ma diké bimu né bëre amna pd ci bëré bëré bind ci facebook bi diko saga diko xass diki ki ndank rek tiens ma diké dafa wor li doucement rek def bi def di xoss ndank xam nga sonko buy wax ay birum système nekul question de ay système xal mais gis nga amna nit ño xamné ni ci réew mi di politique mais nit waratu leena wolu be ila yawmidin parce que man munuma gem yassine nga japp mambay mi juroom ben wèr yi mujju ci ginnaw kas ko yek ko lu mel ko kamé mais ñew tay ndax position mi ngi nek ci nguur gi rek nga ulbeuti sa veste yow ba wéxal ko bam wéx tal ñew tok gem lo ba bari tok ci télé ne ki mo bax man bu doon sax da nga tok solo xore organiser bo xamni ken filmé wu la mais ñew yow toga ci plateau bi nga togon toga tak papa nga ñay wala amé ay dara bi nga togon nga soñu fal yow nga waxat mais non mais jël wax ji depp ko eh koku nonu nga togalon fofu ci plateau bobu koku togalon cameraman yoy ñoo la tim régisseur yo ñoo nekkon fofu kéro mais koku bu émission bi jéxé bañ néla wa clip bi kay li ngi fi waxon ba ci kay mo won la bar mais nan lay démé bar ak réni ñi wala té ñom dañ ko tam non mais non yow sa kanamu jabar ba ak sa kanamu doom man loolu ma jaxal ko alal jaru ko ni non lu ko bi jax dekk xolal kay wala ben gis nga ñom Idriss Seck yi nga gis ni ak ñom gakko yi ak ni politiciens yi xara bañ gagné suñ gagné nga gis ñu bari depp dedet dañ nan la yow amet ni ngay defé ak ni ngay waxé baaxu wañiko der té tay ñom ño nek say xaré tan la waaw ya fi né parce que ñi ñom makki ñi ño nekko de l'autre côté tay ñi xarito ak yow nek ci biir opposition bi mais ñoñu ñoo la daan xass ak di la yone ay message ci ko gata la ñu leen arranger doom lañu cassé bëgg nga changer ligne éditoriale tank mu leen arranger ñu ngi sokoti bu leen arranger ñu xass non non bayil bañ falu bayil bu ñuy gagner xamna wa keur tonton ñi ngi naan ma sa gemmiñ de mais gis nga bis bu ngay nga yimu ci yalla da nga naan ki du ñom télé bi lañuy ñëk tomal yalla baax parce que télé bi mom ak radio bi bu gaan gagné nek ministre rek ñak xana ñun ñu tuxu wala ñu changer ligne éditoriale bi du soppé ko soppé ko bu gaan waro na dem ci Macky non waro na dem ci Macky rek nañu ni ngeen koy défé arranger wu di ngeen soppé ñu ne ko fi ñu ko kelém alhamdullilah lool mom ñu xamé nañ ko non man tas bi tay dafa doy war na ci monsieur le maire waaw wa feru ki la quoi feru ngora motax ñame mako ngora lan wa tay comme que suñu rak je ñu taxaw day bippé wa way mom sax mom dafa muñ ci bu mom grawul waji day bippé wala ko day okay okay xana ay orange ndax waji day bippé xana ay orange wo ma la de saké ah wa veuillez me rappeler au luko dal mom non nono bayil nono rek neena la yoy ñame ma ci yegg motax télé bi ya sa ngi taxaw télé bi xala ya ngi sétan dama dana déglu di yalla baax waaw ci kaggu waaw mi dama am kër sa taxaw fi di ko fi wax té lolu tay sax bantu lay bokay waxal bobu parce que mo introsé waji waaw moko introsé waaw waaw kan ci yalla da ngay commenter rek dé duma commenter yoy duma bay gay déglu ko rek niñ ko déggé non waaw solution japp la mu ngok 7h30 japp 8h moy heure bar bi monsieur le maire ak équipe bamuy andal teus lay doon CZK FM Yassine jajeuf wa Yassine besuba ma ngi ni ma mato ay ja man fi di ko ci kanam di kaddu ki len ci bari Fram Patrick mu jappal wa